بد من شكوى إلى الله كربتي فلا بد من شكوى إلى الله كربتي رب لا لي غير الله جابر كسرتي رب لا إله إلا الله وخرعي باب الخير يا ربي لو booy julli bay naafila bay weer di dóor yi ngay dóor nee na nga tuuroo ko bu ko ci fàtte ci ñaan bii nag maamam Seydi Hadj Malick moo ko muy diwaan bi nga xam ne lépp lu Alaaji Maalik wax ci li ñu mën a génne mi ngi fii li ñu génnewul moo ëpp waaye yii la ñu jot a génne mu ni kii mu jox la ko comme cadeau boo demee nga liir ko loolu ko jël mbalaan bi nga xam ne moom la ñu defee kaaba gi mu defee ko ni woon daf koy barkeelu jox ko sëriñ bi mu nekk souvenir am bi nga ñëwee nag sëriñ bi ni kii daal souveniru Màkka la woon ci moom waaye yow la koy jox ndax gis na la bi ngay jàng alquran mu bëgg ci lool nee na lenn rek moo ko ci jaaxal nee na waaw nee na fay gi rek moo ko ci jaaxal nee na daal fay gi moo ko ci jaaxal ak tim ji jaaba yaa ngi dégg am ñaaye waaw baax na ñu ngoog léegi itam dafa waxoon ni bii itam mi ngi jóge ci Makka moom itam ci raw du yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko joxe woon siyaade bii mu ni bii itam mi ngi la koy jox comme cadeau amin nee na kii itam xuut la booy julli bay naafila bay weer di dóor yi ngay dóor nee na nga tuuroo ko bu ko ci fàtte ci ñaan bii nag maamam Seydi Hadj Malick moo ko muy diwaan bi nga xam ne lépp lu Alaaji Malick wax ci li ñu mën a génne mi ngi fii li ñu génnewul moo ëpp waaye yii la ñu jot a génne mu ni kii mu jox la ko comme cadeau boo demee nga liir ko xool li sama Seydi Hadj Malick def nga ñëw nag ci bés bu leer muy altine ku ne xam na altine li ci xew yëpp te hasard amul ko xamoo ko woon xamuñu ko woon kon ci altine jooju nga ñëw te tàllal yàgg ñi nga àndal ak ñi nga bàyyi gannaaw mu ñaanal la yàlla mission bi nga xam ne yàlla gàll na la ko yàlla defal la ci lu ëpp sa yaakaar bokk yi ñëpp tàllal yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu yaa man ataani doona sharrin xayruhu salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala allazi sammaytuhu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiyaa waskur bil muqaddamaati rabbiyaa وهو الذي سميته بالبدر يا من قبلت بسماك بدر يا الله يا من لا إله خيره يا من أتاني دون طير خيره صل وسلم وتبارك أبدا على الذي تقديمه منك بدا وهو الذي سميت بالبهار والآل وصحبه بلا انتهاء وكن معيسني بحق العزبلة وانشر علينا بركات البسملة وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم وهو الذي سماته مدير والآل وصحبه ومن يدير وانصر علي بركات الفاتحة
الخلام خير باب فاتحا وصل يا رحيم ولتسلما على الذي به كشفت ظلما وهو الذي سميت بالضياء والآل وصحبه ذوي الحياء وانصر علي بركات البقرة يا من يواجه لخير سقرا وخيرها من كل باب النار والخزي والخسران والسنار وصل يا ملك ولتسلمي على الذي بشرته بخلمي وهو الذي سميته بالملجأ والآل والأصحاب واذكر لجئي وانصر علي بركات آلي عمران في الحال وفي المآل بخير آفة وخير قدر يا ذا القضاء والورى والقدر وصل يا قدوس بتسليمي على النبي مدينة العلوم وهو الذي سميت بالشفاء والآل وصحبه ذوي الوفاء وليهب بسورة النساء كونك لي في الصبح والمساء وبركات الليل والنهار بلا تخرر ولا انتهار وعصمة من الأذى والتذكر هذا النظام ولتنور فكري وصل يا سلام ولتسلمي على الذي به فكك ولمي وهو المسمى سائب الرداء والآل وصحبه مزيل الداء وانصر علي بركات المائدة واجعل حياتي يا شكور فائدة وصل يا مؤمن بتسليمي على نبي لا يزيد تعليمي وهو المسمى سائب اللواء والآل وصحبه على سواي وليهب بسورة الأنعام كونك لي بالجود والإنعام وسل بالتسليم يا مهيمن على الذي بعد الدعاء يهيمن وهو زعيم الأنبياء أي رئيس جميعهم وهم معا خر الرؤوس وآله وصحبه والمؤمنين والمؤمنات يا حبيب المحسنين وليخلد مننا الأسراف وخيرهم بسورة الأحراف واكتب لأفضل الورى المختار مني منى تدوم في استداري وصل يا عزيز ولتسلما على الذي فاق الكرام علما وهو خطيب الأنبياء والآل وصحب في الحال وفي المآل وليهب بسورة الأنفال فتحا مباشرا بلا إخوان وصل